salaamaaleykum mbokki Podor maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam en fait ñu ngi leen doon wax dañu am benn pôle emploi dafa am benn pôle employabilité des jeunes et des femmes boo xamante ni président de la république dafa tegoon ci les 46 départements du Sénégal pour essayer faciliter xale yi ci wàllum liggéey ak ci wàllum projet ak ci wàllum formation professionnelle technique ñu ngi leen di woo ngeen ñëw au niveau du Sénégal service bi nekk en face bi ñu toorooto pour ngeen ñëw wut si les informations pôle bi ñu ngi am trois structures ñoo nekk ci pôle bi muy ANPEJ 3FPT et l'ADER bu nekk dafa am lu muy liggéey dafa am aussi coordinateur nous on travaille avec le président on travaille avec le préfet. Après le préfet, il y a le coordinateur et le coordinateur, il y a trois structures de travail. Moi, comme nous l'avons dit, la structure bu nekk dafa am lu muy def. FPT mooy fonds de financement de la formation professionnelle et technique di yëngu ci wàllum financement formation ñun on finance n'importe quel projet de formation bi ngeen ñëw su ngeen ñëwee dañ leen di financer jusqu'à 90%. Les 10% qui restent, c'est la personne qui paie ça. Ok. Pour ANPEJ, c'est la porte d'entrée. Vous ñëwee dañ lay laaj loo bëgg ñu expliquer la nga expliquer leen après ñoom ñu wax la exactement ñu guider la et aussi ñu soxla employé l'ADER ñoom ñooy financer projet yi. waaw dama fi ñëwoon depuis démb sax laa fi commencé woon a ñëw pour avoir ay information ci structure bi nu muy doxee. Parce que dama ko doon dégg di ko romb léegi ma dugg fii pour avoir plus d'information mais ba ma ñëwee vraiment dalal nañ ma te expliqué nañ ma lu bari ci li fi xew dinañ ma fii am na ANPEJ mooy agence nationale pour la promotion et l'emploi des jeunes. À part ça aussi y a la 3FPD mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy financer ay formation à part loolu aussi y a Sénégal service boo xamante ni bépp document boo xamante ni tey ci tey ku soxla woon tey casier judiciaire wala dem ba Saint-Louis. Sénégal service mi ngi mettre en place ay réseaux yoo xamante ni à partir de 2022 incha allah jaratu nit ki di déplacer wu pour am casier judiciaire ba Saint-Louis jeunesse bu loolu laa leen di lancer pour que vraiment ñu approché wu structure bi xamal leen ni vraiment la structure elle est là pour tout Podor pour tout le département aussi. Mbaɗa lancé tan ko denndaangal jeune jaaɓe département de Podor tan koye département de Podor gonmi bon wona politique wona haydara ko Sénégal service ko président addi ɗum bawɗo fof yo ar so ari sene tagana inchallah addi dossier wiya yo adduji fof waɗi complet inchallah waɗa projet muɗum tawi jiɗɗo liggade ma dañ ko